non dama seetaan Bougane Gueye dari léegi des fois daf may def ay ree mais des fois dama ci am naqaru xol quoi parce que en fait Bougane dafay jaay réew ak fit ak géré loolu lay jaay mais Sénégal ba mu daj àdduna ñëpp gis nañ président Ousmane Sonko li mu daj ci réew mi du sa morom Ousmane Sonko du sa benn militant Ousmane Sonko yi nekkoon ci biir dëkk bi di ko jaayante kenn sax du ci sa morom kenn du ci sa morom président Sonko ñi ànd ak moom duñ sa morom du sa morom ci benn boor nag du la tontu amul sa jot li nga bëgg du la ci may yow du la ko may yow yaay wax ba dugal sa bopp kàmb te bis bu nekk nga def ay infraction yoo xam te ni benn bu ci nekk buñ la ci jàppoon tey amul benn nit boo xam te ni jaral nga ko mu am ci fett amut. Bougane amoo benn nit bul toog naan doo woo benn jeune parce que benn jeune du la topp bul toog de te donner de l'importance naan ñi ma doon wooy fi ñi mu wooy fi kenn woowul la Bougane Sénégal lañ dëkk nit ñi xamat nañ ku ci nekk